yàlla daara ji feeñ ci moom liggéey daara ji feeñ ci moom lool waaw ñu ngi sant bu baax a baax nag ci liggéey bi sëriñ moom xam na ne yéen ko fi nekkal waaye léegi moo leen fa nekkal na yéen ñëpp yéen a bokk bëgg-bëgg ci gone yi rek maanaam moo ñu jub te tegu ci yoon rek xam naa kon bu dee amee kàddu yoo ci sànni ci liggéey bi rek incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen ziar te di leen balaax ñaan suñu borom boo leen njëgal xanaa di ñaanal seen Xaadim rek suñu borom may ko fan wu gudd lool te ànd ak wér ba yéen ñi nga xam ne moom la bëgg ci taalib yëpp suñu borom jàppandil ko ba mu def ko na mu ko bëggee loolu moo di suñu kàddu moom jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mi ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare waa kër gi ak njaboot gi ñëpp ñëw ci turu Serigne Khadim Mbacke Mouhamed ci liggéey bu am solo boobu mu doon def ci tutànk yi mooy di leen yar ci njàngum xasida ak di leen xeetal ci yarum mag ñi yàlla def ren ñu doon amalaat liggéey bi sa tutànk bii di Serigne Cheikhouna yàlla def mu bokkoon ci gone yi doon jogante bi ñëwee nag ba àgg ci ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo mujj ci liggéey bi yàlla boole ko ci sëñ bi nag diggoon leen ne ñett ñu àgg foofa ay bis gi des ci liggéey bi yëpp dañuy ñëw féete ak man fee ca daaraam ja xawdu ñu moo tax mooy suñu tànk ñëw doon ko jël si yóbbu ko ci sëriñ bi mu féete fa ak moom mu nekk ak ñoom ci biir bu ay bis gi ngir di leen bégal ak it xëy na di def ci ñoom ab yar ba bu ñu demee ba àgg ca gaaw ak jàmm nekk la 11 ca final ba buñ jogantee ba yeggal bañ xam ñett ci kenn ku nekk fa mu féete ñu jox leen ak seen neexal incha allah ñu àndaal indi leen moo taxoon ñu doon ñëw doon leen jël si doon ci sàkk sa ndigal ak it sàkk tamit say ñaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu ma leen nuyoo di leen sargal waaw
di sant yàlla nag bu baax di sant sëñ bi tam ndaxte lii muy def nii bismillah ndaxte lii muy def nii doon na loo xam ni lu am solo ci ngone yi parce que ñun waajur yi ñoo ko war a def suñu amee ku ñu koy defal nag dañ koy sant bu baax ndaxte gone moom li ci am solo mooy li jiitu ci moom bu dee lu baax mooy loolay sax su dee safaan ba tam loolay sax ndaxte dëkk bii di Touba day dëkk boo xam ne li tax ñu taamu ngir gën fee indi suñuy nekk suñu njaboot lu mel nii lañ ci seenu ndaxte ñun man mii di bàyyam Dakar laa juddoo yaroo fa laa nekkoon maa njaboot gi yëpp waaye maanaam taxawaayu dëkk ba ak na ma gisee moo taxoon ma daal bàyyi lépp fexe ba ñëw fii Touba gi ak njaboot gi ndaxte lii rek laa fi seen woon te loolu itam alhamdulilah gannaaw itam ca gone itam yàlla def na sax ñoom day loo xam itam bëgg nañ ko ndaxte itam xam nga nit li muy bëgg moom mooy li muy gis rek waaw nit moom li muy gis bu fekkoon itam dafa nekk ci dëkk boo xam ne safaan ma loo fay nekk loolu rek lay di gis waaye bu fekkee dafa gis nag loo xam ne moom lu baax la itam ca loolu rek lay daal di kii loolu itam moom moo doon waral sa bu ma gisee lii am ma xam ni rek sant yàlla rek moom di gën a sant yàlla rek waaw ndaxte moom itam day xasida njàngum xasida ak xasida moom lu muy waxal njàngum xasida rek lay nekk danaa xamul woon sax luy xasida waaye mu doon bu toogee gone yi sax ñeen seen tur sax la daan jël di ko wayantoo kenn ku nekk nag ma ngi ko daan jëlee daaju xasida la ko daan jëlee di ko wayantoo ci ba ma ko yóbboo daara itam daara ja ma ko jëkk a yóbbu ba ma ko yóbboo itam ba mu njëkk ba mu ñëwee la ma jëkk a wax mooy fo daara ja moom neex na ma ndaxte moom dañ fay def ay kuréel waaw loolu moom ba naka jekk moom daa nekk moom waaw kon nag moom li wax de di ko ñaanal rek yàlla defal ko ci ndam te musal ko ci cat te musal ko ci lépp luy ndog yoon wi nga xam si yoon bu baax la mu yoonu sëriñ bi ak yoon xasida yi itam yàlla def mu sax ci moom waaw yàlla na doon looy sax ci moom sëñ bi itam lii mu nekk yàlla na doon loo xam ni suñu borom nag si jàppale moom mu law ba ñëpp mën cee xaj daal waaw te doon na loo xam daal lu am solo la lool macha allah ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm bu baax a baax waaw jërë ngeen jëf nag baax na suñu Mor Sama mi Mor Jóga ñoo moom mii ci moo bokk ci tout tànk yi waaw moom mi nekk daara Baye si Njëw Mansour mi waaw fala doon jànge moom kii bu mu taxawaloon ci at yi ca ginnaaw ren ji ñu doon ko defaat maanaam mooy dajale gone yi nga xam ne seeni at day yées lu mat fukki at ak juróom di leen yar ci yaru mag ñi doxinu mag ñi di leen naamtal tamit ci xasida yi defante ko jëfe ko nag ab lim lañ waaye nag ñu ne buñ demee ba àgg ca ñett ñi ci mujj moom dana leen jël yóbbu leen fee ca moom ca dëkkam ba ca daaraam ja xawdu nekkal ñoom bégal leen bu ñëwee ba àgg ca bisu màggul Taïf ga it dana leen defal ab tànt ñu génn jàng xasida jogante bu ñëppee kenn ko ci nekk ci ñoom fi doon nii am na pir boo xam ne am na ko ba noppi incha allah ku ci ñëw rek dina am lu mu indaale ko defee mu bégal leen xooti leen defal leen lépp ñaanal leen nag waaw mu ne moon nag naa ñëw jël si leen fi mu doon ma nga ca dëkk ba di leen xaar incha allah ma ñëw di leen jël si nag bëgg nga ñaanal leen mu sëñ Cheikhouna mi ak sëñ Mor Sama mi am na ku ñuy wax Abdoulahat moom ci la bokk moom ma nga seen kër di ñu xaar ñu jógee fi fa lañ jaar jël leen yóbbu leen ma ñëw si Ousmane nag ne ma maama ma ngi ci biir kër gi di kilifa kër gi nañ fa dem mu ñaanal ko Yeah.
maag boobu sëriñ Xaadim Mbàkke doon amal jëme ko ci njàngum xasida ci tuutànk yi àndogal ñun ni ñu ne ca bopp liggéey ba di ko saytu ànd ko jëwriñ ak lenn jëwriñ yi nga xam ne yàlla def ñëw ñu tey dañ ko dooree ñoom ñu ne ñu bokkoon ca sélection bu njëkk ba sëñ Abdoulaat mi sëñ Cheikh mi sax bokkoon na ci xanaa ba ñu doo ko door daanaka leen manqué woon téeméeri xale bariwut ñoo segg bu njëkk ba war ca am ñaar fukk juróom-ñett yàlla dogal ñoom ñaar ñu génn ca ñuy doxal di doxal ñuy bokk ñu dem ba ci biir yàlla dogal sëñ Cheikh moom yam foofa waaye Abdoulaat moom continuer biñ demee ba àgg nag ci ñett ñi war a dem final ñu ne ko def ba ki dem ba àjjuma ci dem final bi yàlla def moom it mu jiituwaat nekk ca bopp liggéey ba ànd koog sëñ Mor Sama mi ak sëñ Cheikh naa loo mi ñoom ñett nga xam ne ñoom ñett la yàlla def ren ñoo gagné concours bi waaye nag mu des leen ñoom ñett nag ñu war a dem Taïf nag la 11 ngir nag ñoom ñett ñu jogante nag ba xam kuy jël prix bu njëkk ba ak prix ba ci topp ak prix bu ñetteel ba waaye ñoom ñett fi mu toll nii ku ci ne am nga prix boo xam ne gañ nga ko ba noppi dañuy séddale place rek kenn ku nekk na muy féetewoo sëñ bi nag digoon leen nag ne nag ku ci góorgóorlu ba àgg ca ñett ñu mujj ña ay bisi liggéey gi yëpp sama kër ngeen koy nekk ma di leen bégal lépp lu leen bëgg ma di leen ko defal ba ñu àgg ca final ba bu ngeen jogantee ba noppi kenn ku ci nekk ma jox la nga am ñu indiwaat la ba ci sa biiru bokk sant leen gërëm leen mu ne moom tey jii nag bu ñu agsee tey ci takkusaan naa dem jëli leen ndax ma ngi ca daara ji di leen xaar mooy mën naa ñëw jël leen waxtaan ak seen waajur saafanteeg yéen ko defee nag ñu ñaanal si yëblaat mu ànd ak ñaar tuut tànk yi nag ñu ànd ñëw nag ne féete ca moom ba bu gaawoo ñu màggal ci guddi ko ñu def ndaje mi bu dimanche yi nag bu ñu xëyee yéen waat ak moom ba ca ngoon nga mu ñaanal leen nag ñu doog jaar oto indiwaat leen loolu moo nekkoon suñuy tànk. auzu billahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu liggéey bu baax a baax di ci am kontaante gu kawe lool ndax ñun amuñu lu nu xasida waaw sunu dund mooy xasida ak alxuraan njàngum xasida ak alxuraan daara ji noonu lay doxe moom mi li mi doon tuut tànk mokk na bii bind kaamil waaw mi ngi ci fukki isi bi mujj yi xam naa léegi mu yeggal kon daara ji noonu lay doxe yéen nit ñu ngi leen ci sant bu baax ci taxawaay bi ak coono yi ndax liggéey bu metti la xam naa ne du liggéey bu yomb ngeen am ci pas-pas lool ngir liggéeyal sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa de lu ko waaye defal mi ngi koy gis te dina la ko fay nit du ko liggéeyal mukk muy neen waaw kon lii ñu ngi leen ci sant bu baax a baax te it ab soññee la ci tuut tànk yi dina tax ñu gën a góorgóorluwaat ci xasida yi ndax amuñu lu dul xasida yi alxuraan moom ñëpp ko bokk waaye xasida yi moom murit yi ñoo ko moom buñ ko jàngee mu jàng bu ko jàngul kenn du ko jàng kon nañ ci farlu bu baax tàggat ci tuut tànk yi ndax ñu doon ay murit ndax ñun ko ay murit lan ci ay saadix moom lañ bëgg a doon ci tuut tànk yi seeni wajur kenn ku ne wajuram ci murit la dund ba màggat ñii faatu nañ ci buñ sañoon ñii ci lañu dund ci lañu faatu waaw kon daal xam naa wax ji danoo mën wut a wax waaye sant nañ leen bu baax a baax ci taxawaay bi ñaan yàlla guddal seen fan may leen wér sàmm leen sàmm njaboot gépp barkeb Sayxul Xadiim One
Mouhamed moom sëñ Mbacke Soxna Lo nga xam ne liggéey bii ñuy taxawu nii moom moo ko taxawal di ci liggéeyal Serigne Touba ci ndaw ñi ak ci xasida yi yàlla def nag mu daan ko def at yii ca ginnaaw ba ren ji mu defaat jotaay bu mel noonu boo xam ne ci dajale gone yi nga xam ne seeni at bëreegut amaguñ fi at ak juróom di leen tàggati njàngum xasida ak di leen soññ ci ab yar di leen dajale ci ay jotaay di leen déglu ñuy jàng xasida mu yëkkati alalam di leen ko jox yàlla dogal sëñ Abdou Lahad mii bokk ca mbooloo ma ndax ba ñuy doog a door tànnoon nañ téeméer bi di ko manqué woon bëriwut ñu cay segg di ca segg ba am ca ñaar fukk juróom-ñett muy tomb tolleeg arafi Touba ñu tàmbalee ko liggéey bi yàlla defal ko tawfiix moom sëñ Abdou Lahad mi bokkoon ca booba léegi buñ toogee ajuma ju ne def benn ajuma jël ba ajuma di subaate ñu dajawaat ca mbaarum Daaru Xuddoos ñu toog di leen diglu ñuy jàng xasida ba ngoon ñu tànn ca nañ ñi ñoo qualifié ñi ñoom ñooy toog yàlla di ko defal tawfiix nag ba tey jii mu bokk ci ñett ñi nga xam nag ñoo judd ca liggéey ba ajuma ji jàll sax bi ñu tànn ñett ñi jàll sax yàlla dogal sax moom moo ca raw sëñ bi nag diggoon leen ne leen nag ku ci góorgóorlu nag ba àgg foofa de ay bis gi des ci liggéey bi da nga ñëw dëkk ko ak man sama kër fee ca daara ja su ko defee incha allah mu nekk ñoom nag di leen bëggal ak di leen defal daal lu sedd seen xol bu ñëwee ba àgg la 11 mars tombé bisu màggul Taïf su ko defee nag ñoo defaat nag ndaje mujj ma nag ñoom ñett ñi nga xam ne ñoo gañee su ko defee nag kenn ku nekk nag ñu génn nag ñu jàng si ñu déglu la ndax xool nag ñoom ñett nag kan moo jiitu ñu jox leen si neexal bu ñoppee nag utaat oto kenn ku nekk ñu indiwaat ba sa kër ay waajur sëñ bi nag yabaloo ma tey na ma nag naa ñëw jël si leen dañoo waxtaan ak waajur saafante ñoom ñu xamante ñoom bu baax tey sàkku yi ngeen ñaanal leen tey tàggul leen gone yi ñu mën leen a bàyyi nag ñu ñëw nekk ak moom ay bis gi incha allah bàyyi bis jeex rek ñu mën a dellusiwaat ok. ndeysaan ñu ngi maanaam lan waxoon ca kër ga dañuy wax rek ñu ngi leen di santaat bu baax a baax ci liggéey bi ci taxawaay bu rafet bi lépp moom mi nag day doon jëmm joo xam ni ni ngeen ko gisee rek bu ngeen xoolee jëmm ji rek xam ne moom xasida rek lay dund waaw bu ngeen xoolee jëmm ji rek xam ne xasida rek lay dund ci lay xëy di ci gont foo ko fekk mi koy jàng bu dee dem ci jàkka-jàkk ba la rombee da ngay dégg xasida yi ca kaw muy wax waaw moom nitu xasida la kon bu yàlla dogalee tey ji doomam bokk ci mbir mu mel nii ak sant yàlla la ak yokkute la waaw ku bëgg xasida yi la moom lañ ko xamee ku ko xamee moom nga ko xamee saa boo duggee ci néegam di ko siyaare daa nga fekk maanaam muy jàng xasida rek la bëgg waaw xasida rek la bëgg ñu ngi koy ñaanal suñu borom xam naa li ci xol bi la mënut a wax waaw am na ci mbégte moo xam ne mënu koo wax mënu koo génne man xam naa loolu wallaahi laasim xam naa ne am na mbégte moo xam ne mënu koo génne ci xolam ndax am na fu mu ko toll am na fu mbir mi toll ci moom wallaahi laasim kon ñu koy ñaanal suñu borom guddal fanam bu baax taxawu ko bu baax yàggal ko fi yàggaleen fi yéen ñëpp ci barke Serigne Touba.
وزيد عن الحسنى نما مالك ما سأني قبل رؤية وصرت له عبدا خديما لذي الأصنام بدا لي أن الله لا رب خيره وأن رسول الله فاخ الورى حسنا كتبت وإني صاكر لست صدقا وعني محما عن الله إسعنا كتبت وإني صاكر لست صدقا وعني محما عن الله إسعنا كتبت وإني صاكر لست صدقا وعني محما عن الله إسعنا قديما لذي الأصنام بدا لي أن الله لا رب خيره وأن رسول الله فاخ الورى حسنا كتبت وإني صاكر لست صدقا وعني محما عن الله إسعنا كتبت وإني صاكر لست صدقا وعني محما عن الله إسعنا كتبت وإني صاكر لست صدقا وعني محما عن الله إسعنا لذي الأصنام بدا لي أن الله لا رب خيره وأن رسول الله فاخ الورى حسنا كتبت وإني صاكر لست صدقا وعني محما عن الله إسعنا كتبت وإني صاكر لست صدقا وعني محما عن
للمنتقى